metti na taal wu tëw a tàkk day boor bu ne lañ koy wuppee waaye réew mu nar a tàkk wax rek moo ca mën a andi saafara tribune yéen kaay ne ma fa réewum Sénégal jëm saa si tembe day neexul diggante Macky Sall ak opposition ba nag jongante seen biir mënta ñàkk faw am ku wax bu nu ko deful yéen kaay bi ne ma lambaay dina ñaaw de ndax opposition bi nag geetaru nañu ba dëgër fas yéene nag dal ci kaw président Macky Sall waaye tam président Macky Sall ki gaayam geetaru nañ ba dëgër ngir ku dal seen kaw ñu bu max la ku cay gaañu mbaadu doon askan wi tribune yéen kaay ne ma en tout cas mënta ñàkk jaamaarloo gi nga xam ne nar naa am ci réew mi diggante opposition ak nguur gi ñaari camp yépp nag yéen kaay bi des médias bi ne ma ku ne ngi fëgg sa dënn nag wax ne maa ngi xaar sama morom te fas yéene nag dal ci kawam tribune ne ma coow li nguur gi la de coow li ma ne la nguuru Sénégal la ndax ñoom ci boppam ñoo fas yéene jagat-jagatee réew mi yóbbu nag ci guuta goo xam ni kenn xamul fan lay daal di teeree ndax nguuru Sénégal tànk yi ñu daal di jël ngir fas yéene defanteeg opposition bi tànk yi ñu daal di jël ngir bëgg a seeyal ay parti politique ak i coalition politique tànk yi ñu daal di jël ngir fas yéene nag andi ay gàllankoor ci yenn ci parti politique ak i coalition fas yéene nag ñenn ñi nag ngir xañ leen ay élection lii nag yoonu guuta dong la mën a andil réew mi du leneen réew mi quotidien ne ma moo taxit le 17 bii yeewi askan wi day fas nañu yéene wane seen doole waa Benno Bokk Yaakaar ne du fi amee lu ko mooy daañu dal seen kaw l'enquête quotidien ne ma laataa lool de gaa yaa ngi xeexe làmmiñ yeewi askan wi taseeg taskatu xibaar yi Déthié Fall ne suñu coalition bi mënuñu bàyyi Macky Sall mënuñu tëñëx xee saa su ne duñu teg ay naqarte mënuñu koo faj Papa Mao Diouf nañu ni def nañ waaye nag leeral dong moo ñu tax a jug Yankhoba Diattara xam leen ni lu ñu teg benn rek daañu teg fukk lu ñu taxawal laan la daañu ko gupp lee fa yéene kaay ne ma yeewi askan wi nag fas nañ yéene nag ndënd guñ leen tegal ñu daal di koy teggi marché rek jongante ak Macky Sall mënta ñàkk ci mim réew Déthié Fall ne bëgg ak bañ a ci yem suñu manifestation 17 juin gii daañu ko amal yeewi askan wi dina bokk ci yële élection mu neex ak mu naqari lay doon lu ko mooy laañal ay élection lu tëggu ci réewum Sénégal Macky Sall nag gënuñoo ëpp fit ëpp ñu tàggatu te it duñu ragal Déthié wax de Cheikh Tidiane Youm ne waaye banki loxo sax daf fee mënta nekk ndax saa buñ ko defee Macky Sall nag dina soppi constitution bi def leneen loo xam ne bëgguñu ko woon doonu buur ci réew mi critique yéen kaay ne loo ci manti dégg yeewi askan bi ci boppam ña ngay radicaliser wu de fas yéene nag dal ci kaw président Macky Sall ak ki nguuram manifeste gi nag fas yéene am ci Dakar ak ci sigi alerte quotidien moo ne day ANACIM nee na waxtu woowu nag ay taw yu miti nar naa am ci réew mi Déthié Fall ne ko ndokk taw ak naaj lan ci yam mbaa sax neige kenn mënuñoo teree génn le 17 bii jàmmaarloo ak Macky Sall Sud Quotidien ma yeewi askan wi kay la ñu naral président Macky Sall le 17 bi neen duñ ci teggi dërëm te nag coow li yéene kaay bi ne ma moom mooy législative yi de samp laaj ci yooyu les législative day lu war la ci réew mi Sud Quotidien ma législative la yoo xam ne risque yi daal dinañuy bari lool ci réew mi ndax bari nañ coalition ak itam parti yoo xam ne daal dinañuy mer ba futt ci yile élection législative ndax élection yi dina am ci jàmm laaj wa samp na l'observateur ne loo ci manti dégg direction générale des élections ak yeewi askan wi seenu jàmm moom du mën a yomb ci réew mi ndax nag waa direction générale des élections dañoo xamal yeewi askan wi ne leen seen bulletin yi seen photo tête de liste de Ousmane Sonko du ca nekk Vox Populi ne ma moo tax nag waa yeewi askan wi xaatimuñu la leen xibaaroon ne photo Ousmane Sonko du ca nekk l'observateur ne ma te loolu nag direction générale des élections def xamal ko it waa yeewi askan wi boo moytuwul nag seenu ñàkk bokk ci élection yi tey lay gën a dëggu Déthié Fall sax dafa jaare fa porter plainte Vox Populi ne ma Déthié Fall ci boppam nee na liste nationale bu yeewi askan wi bokkul ci yile élection ci boppam moo dul am ci réew mi te sax coow li mooy le 17 bii ci mbedd mi lañ koy xeexee muy Ndakaaru di Sigicoor ndawuk Benno Bokk Yaakaar it fas yéene xeex ak waa yeewi askan wi mu di Yankhoba Diattara Moussa Sow ak ñanu àndal fas yéene nag dal ci kaw Ousmane Sonko ki gaayam Tribune yéene kaay ne ma ku waxul di nga atte de ku waxul ci boppam di nga atte moo taxit Alioune Tine ci yéene kaay des médias bi mi nga xam le ni xumbaay yeeg mu mbaay ci bitti ci boppam la ñu war a dakkal ngir nag jàmm ak dal mën a am ci réew mi lu ko mooy nag tëkkunte gii du jur jàmm ci réewum Sénégal Tribune ne ma loo fi mënti déggit mim réew kumba am nday ak kumba amul nday moo fi am xoolal Ahmed Suzanne Camara kaddu yu ñaaw yi nga xam ne yëkkati na ko ci Ousmane Sonko terewul Cheikh Abdou Bara Dolly ma nga xam ne jar na ko Macky Sall ma nga ca kaso ba Ahmed Suzanne Camara ci l'Observateur ne la ma wax ci Ousmane Sonko weddiwu ma ci lenn te it ñaawlu ma ci lenn moom Ousmane Sonko xam na la ma ko wax ndax defaraat na bu baax ak kaaraangeem Tribune yéene kaay ne ma Boubacar Camara de dafa mel ni lii la njortu ba tax na nag xaatim na ak bataaxal daal di koy jébbal président Macky Sall Direct News ne ma Boubacar Camara day xamal na président Macky Sall ne ko tension politique bi day mi ngi yéegandi ci réewum Sénégal te mësta deltu ginnaaw nag bu dee foog nga loolu ne ko yow président Macky Sall gaa yi jàpp ni da nga salañee seenu droit gaa yi jàpp ne nag da nga leen tënk ba
duñ bokk ci élection yi ñii ñoo am naqar te ñooñee boo maytuwul ñoo fas yéene génn ci mbedd mi nag wane seenu naqar laataa ñuy jaamaarloo ak yow ci mbañ gàcce yi yow président de la république Macky Sall ndax nag ay élection yu jaar yoon mën nañ jàpp nag ab liste daal di koy écarté xam leen ni nag ay parrainam ci boppam ñoo matul wala it ay parrainam ñoo baaxul waxtu woowu nag ñu gis ay pièces d'identité yoo xam ne wane na ni yéen ñi yéen a juum yéen a nekkul ci dëgg te moo ne day liste yooyee ak coalition yooyu dañu ne leen duñu bokk ci l'élection ndax itam parrainage bi ci boppam moo leen daal di tànc waxtu woo xam ne seeni pièces wane na ne mën nañ bokk ci l'élection ñooñee foo jëm ak ñoom président de la république Macky Sall yow président de la république tey jii nii réew mi nag yegg na foo xam ne ak acteur politique yi dellu gannaaw day mënta amati président de la république Macky Sall jëfal te nga def ngir li gën ci réew mi tribune yéene kaay ne ma Boubacar Camara day xamal na président Macky Sall ne ko saa si temb nag réew mi ngi jax-jax goo xam ne lu ne rek lu ne laan la mën naa taal réew mi waxtu woowu 24 heures yéene kaay xamal ma ne réew mi ci boppam moo nekk cib commande moom réewum Sénégal moo sonn ba nekk cib commande daanaka réew mi fépp ay jafe-jafe la mu jëm ci élection mu jëm ci at présidentielle mu jëm nag ci yoon goo xam ne saa su ne ñu ngi koy daal di caxat-caxatee ba du def liggéey waaye tam débat boo xam ne ci réewum Sénégal day maar day taali ku ne nag ma nga yekk sa morom musiba moo ne day Mamadou Badiane gaynde ci tribune yéene kaay ma ngay xam le nag coowul investiture ci Yewwi Askan Wi ba tey dakkagul de moom Mamadou Badiane daal di xam le ni caxat-caxatee gi ñu def grand parti ci biir Yewwi Askan Wi kenn defu ko ku dul Khalifa Ababacar Sall Mamadou Badiane ne Yewwi Askan Wi day taxaw pur ak Pastef boo ko génnee daanaka gaa yi cër gi bariwul moo taxit ñoom ci boppam waa grand parti ñeent dong la ñu def ci liste yi loolee nag ñàkk warmal la ak ñàkk jox cër grand parti boobee terewul nag Mamadou ne ba tey dañuy des di wéy di nekk ci biir Yewwi Askan Wi booba moom l'observateur ne ma président Macky Sall day sàll ngaari lam tooro ma ngay doxal rek ma ngay daal di nag gën a jàppale lay gën a taxawal Afrique ci kanamu àddina Macky Sall na gën a am taxawaay ci guerre ba ca Ukraine waaye tam énergie ak itam wàllu terrorisme critique yéene kaay ne ma coowal l'hôpital ba ca Tiwaawoon day jeexagul ak bébé fa faatu njiital service bu maintenance bu l'hôpital ba day daal di nañ koy jàpp booba day guute yi dakkul ci réewum Sénégal réew mi ko dañee daal di may xamal ne am nag waay goo xam ne dafa daal di rendi boppam daal di faatu ca Kumpentum kii ñu jël ko liggéey benn fan mu daal di sàcc 3 millions l'observateur ne ma ab xale buy def CM2 moo daal di jam moromam mu faatu ca Kunun libération yéene kaay ne ma kan santoon di liggéeyub gendarmerie bu Koungheul yi dafa sàcc xaalis ba jàpp nañ ko tribune yéene kaay ne ma waaye njombeli waa ji moo ko def waa ji nga xam ne dafa dem ca Daaru Salaam ci xabru ab wàlliwu bu mag daal di ubbi coffre-fort ba daal di fay sàcc 1,000 ak fanweer ak juróom lum ca jublu yàlla rek xam yendu leen ak jàmm mbokk yi